moy maula chama de tijani def ni ma ya détenir sama malan manam malan bi nga xamni su aduna de tukki mom lay wax nan mako lemal indil mako yow seydi mohammed el cheikh ya makoy indil benen biit moy maula chama de tijani ni suñu taxawé yowmal qiyam ëlëk xam nga yowmal qiyam ëlëk suñu taxawé maula chama de tijani min baru leer lan kay tabaxal mu taxaw ci mu jëm kayit bi kayitu lan kayitu dairatul iman kep ku talibum sa turangi ci kayit bob mu ni ma seydou mohammed el cheikh yow lay jox kayit bi ngeen lire ngeen lire touré ma yé ci kaw ko jëm ba ñetti marche la taxaw ci wetu maula chama de tijani commencé di tuddu tour ya gañu di yé kenn par kenn ba talibé maula chama de tijani di jeex ok fa la ngeenel yam cheikh tijani defal na ma ngeenel barzakul maktoum bi di aljana motax mo ni wëy buma xamul nit kuma xamul ci talibé maula chama de tijani ci monde shahada bi bo démé ëlëk xam nga ma ndax barzakul maktoum di aljana maula chama de tijani bi muy duggal talibé ni sama toura nek ci buntu ba di seydi mohammed el cheikh di étincelé maula chama de tijani may ma ngeenel gogo ni ma do jur ku dul waliyu man duma am doom jur dul waliyu manul nek munima talibé bula djégé talibé bula djégé nek ak yow ci medina cheikh nek waliyu talibé ma am yépp ay waliyu lañu